ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. léegi bu ko defee ku ne xam na ne jamono yi campagne yi léegi mu ñëw yéen lan mooy doon seen taxawaay fii nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Touba parce que ki nga xam ne moom moo di ki nga xam ne moom moo di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké day aaye lépp loo xam ne yëngu-yëngu politique la fii ci diwaanu Touba yéen naka ngeen nar a communiquer ñi nga xam ne nag ñun ñoo di askanu Touba. waaw xam nga bu dee Touba moom li may wax gars yi rek ñun amuñu problème Touba parce que dañoo jóg ba jóg jotee donc fi mu ne nii amuñu problème ñun mën naa ne mbir bu doon ay tool ñun suñu tool ruuj nañ ko bay ko ba pare ñee ñoo am tool bu am ñax ñoom ñoo war a ruuj ñoom ñoo war a bay parce que non dama lay wax yéen xam nga yéen moom ñun ak yéen yàgg nañ yàgg ngaa ànd ak ñun installation de cellule n'est-ce pas ñaata yoon kenn xamul lu mu toll activités yi ñu fi def yëpp ñun ak yéen a ko ànd donc ñun terrain bi def nañ ci li ñu ci war a def ba pare bu ñu neexoon bu campagne jotee ñu dem toog suñuy kër yéen da ngeen a gëm da ngeen a bokk ci ñi gëm ne maanaam mën ngeen a bay campagne teewul da ngeen gagné biir Touba bi jarul ñu fi campagne li ñu fi war a def nañ ko fi ba pare gis nañ yeneen politiciens yu judd yoo xam ne ñu ngi ci bonne bokk yaakaar mais ñooñu tey problème bi ñu am tey moo gën a grave parce que ñoom seen candidat yooyu ñu am bu ñu ko bëggee jaay foog ñu wàcc ci terrain bi te li nga wax sànq rek terrain bi moom kenn mënut a fee wàcc parce que xale bi tere na ko donc ñun foofu lañ leen amee longueur d'avance ñoom ñun ba ñuy def ñoom ñu ngi tëdd léegi nag comme que doy wàcc na mi ngi noonu mais est-ce que jàppoo ne itam maanaam élection présidentielle 2024 yi pour ngeen gagné Touba dana nekk loo xam ne lu jafe la parce que gis nañu candidat yi bëri nañ fi ku ci mel ne Birima Mangara ak yeneen Amadou Ba gis nañu ki nga xam ne mi ngi koy jàppale léegi fii ci diwaanu Touba mu di Yàppoo yi ndax gis nga taxawaay bi nga xam ne rek. kan mooy Yàppoo yi mooy ci soxna ak seen Abdou Karim ok bëgg ngeen xam ko di jàppale def ndaje mu rëy di jàppale ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba est-ce que jàpp nga loolu sérieusement loolu yëguma ko woon yëgu ko non loolu yëguma ko woon dëgg la mais gis nañu mais ñooñu moom vraiment du ñuy adversaire non quand même sérieusement tamit nag ñoom du ñuy adversaire ci biir Touba yow ñi ngi ma fi wax nii ñëpp kenn ñun ñooñu duñ suñuy adversaire vraiment ñooñu moom sax ils ne font pas le poids nag ndax dëgg yàlla nag ñun liggéey bu ñu liggéey fii organisation bi nga xam ne moom lañ def ànd ko liggéey bi installation de cellules yi ñu fi def activités yi ñu fi def waaw ok foofu bëggoon naa ñu taxaw fi beneen bi leader bu ñu am ni ko waa Touba soppee noonu bee tamit ñoom du ñuy adversaire franchement du ñuy adversaire waaw foofu bëgg nañ cee taxaw maanaam biir Touba yéen comme que jamono ji sëñ bi aaya na li nga xam ne moom moo di politique wala lépp luy yëngu-yëngu politique yéen ñaata cellule ngeen installé enfant sëriñ bi di aaya li nga xam ne moom moo di waaw loolu moom xam nga waa man communication laa nekk waa massification defe naa ne ñoo am nombre exact mais daal xam naa ne mat na 200 cellules 200 cellules loolu moom leer na ma waaw mais nombre exact bi moom ñoom ñoo ko yor quoi mais li ma leer moom mooy mat na 200 cellules moom waaw parce que mosuñu fee toog mois boo xamante ne lu mu bon installé ñun 10 cellules. 10 cellules am na ñoo xam ne bu ñuy installé jour bu ñuy installé cellule du nekk benn cellule rek. du nekk benn cellule mën naa cité ko mel ni Moustapha Gaye. Moustapha Gaye installé lu mat 10 cellules. 10 cellules. xam nga loolu benn nit bu installé 10 cellules. ci mois bi. beneen nit parce que bu ñuy installé cellule dañuy woote ndaje bi rek ñu ne dañuy installé cellule mais ci installation mën naa nekk installation benn cellule mën naa nekk installation ñaari cellule mën naa nekk installation ñett ba ñeent ba juróom donc noonu lay demee moo tax ma ne li ñu installé ci ay cellule moom bëri na lool fii ci biir Touba wax nga dëgg waaw ok Babacar Sarr seen leader Ousmane Sonko yóbbu na ay dossiers ca conseil constitutionnel sans fiche de parrainage est-ce que itam jàpp nga ne boobu candidature Ousmane Sonko dana jàll au niveau du conseil constitutionnel xam nga fiche de parrainage bi moom war na koo jot parce que juge bi nekk Ziguinchor juge bi nekk Dakar ñoom ñaar ñëpp bind nañ dogal ne dugalaat nañ ko ci liste yi nañ ko jox fiche de parrainage léegi nag bu ko administration bañ a jox fiche de parrainage ay dafa bi muy dem ànd nag huissier bi constaté na ne lii am na léegi nag constat huissier boobu mooy bokk ci pièces yi dem conseil constitutionnel bu boobaa waa conseil constitutionnel dinañ xam ne kii li mu waroon def ba jot fiche def na ko te yoon tamit wax na nañ ko def fiche nañ ko jox fiche administration moo ko bañ a jox
bu boobaa conseil constitutionnel mooy juge xam ne moom li ko waroon def na ko. loolu moo tax constat huissier bi baax. voilà. ok mais est-ce que itam comme ni ngeen ko daan waxee ne ki nekk conseil constitutionnel mu di Badio Camara comme ni ko ñenn ci Pastef yi waa Pastef di waxee ne dafa ànd ak ki nga xam ne moom moo di njiital réew bu Sénégal est-ce que yéen a ngi am yaakaar ne candidature Ousmane Sonko dana yomb ngir mu jàll ca foofee ca conseil constitutionnel. non man gaw ma ne. kenn daa ànd ak Macky Sall. man li ma gëm mooy ay juges lañ yoo xamante ne. ils ont l'histoire devant eux. waaw ils ont l'histoire devant eux. te yaakaar naa ne droit bi ñu jàng bañ koy jàng kenn fayalu leen. seen i parents ñoo leen fayal ñu jàng seen droit fay seen jàng ba egg fi ñu egg tey. du Macky moo leen fa yóbbu. du Macky moo tax ñu nekk ay juge du Sonko moo tax ñu nekk ay juge du ma Samba du ma Demba. seen i parents ñoo leen fayal ñuy jàng góorgóorlu ba nekk ay juge. mais donc jàpp naa ne bés bu ñu waree dem bay dogal. li ñu jàng di droit. man loolu la ñuy dogal man jàpp ma loolu. te jàpp naa ne bu ñu ko dogalee. Ousmane Sonko nekk sera candidat. sera candidat waaw. campagne ci biir. campagne ci bu ko même Ousmane Sonko ne yàlla bu ko neexoon. bu ko neexoon. candidature bu ñu ko validé conseil constitutionnel mu pare. bu ko neexee mën naa toog fee. fee mu nekk. mën na faa toog di lekk bu baax. di sport. di jàng alxuraan. di bindi livre. fa lañ koy génne yóbbu ko pare. Ousmane Sonko soxlawul muy campagne. xam nga ñun dañoo jàng ci Ousmane Sonko lu bëri. mooy il faut savoir anticiper. xam nga moom. daanaka wër na Sénégal anticiper na bu yàgg. anticipation bi la ñuy jàngal moo tax fii ñun Touba. ba waa yeneen parti yi tëddee di nelaw. ñun ñu ngi ci terrain bi. tey ñu ngi ne terrain bi kenn mënu fee wàcc. ku perte ñun de perte bi. ñi perte moo ñu tëdd di nelaw moo tax stratégie d' anticipation boobu day Pastef mooy doxee noonu. ñun à chaque fois on anticipe sur les événements. et anticipation boobu ñu def sur les événements. boo xoolee c' est toujours productif. et loolu la ñu rawee gars yi. te Ousmane Sonko soxlawul muy campagne sax su ko neexee. parce que anticiper na lépp. mais instant bi yéen da ngeen a jàpp ne maanaam njiital réew mu Sénégal la mu bëggoon ci Ousmane Sonko mu di xañ ko mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi dafa mënatul nekk loolu ngeen jàpp. waaw mais sur le plan du droit gisuma ne mën na nekk. parce que dama ne la conseil constitutionnel man damaa gëmul ne. candidature bii mën nañ koo bañ a valider. mën nañ koo parce que y' a rien. du dee pièces yëpp mat na. vraiment mais bu dee. fii fiche de parrainage bi tamit. waaw dégg nga nee naa la constat mais boo gisee nit di def constat loolu la may lay jot xam nga nit. bu fekkee man bëgg naa jot ci loo xam ne droit may na ma ko. yoon may na ma ko yow mi ma ko war a jox nga lànk bañ ma kaa jox. ma ànd ak sama huissier mu constaté ko loolu doy na sëkk. def naa li ma war. doy na sëkk. jarul buuxante jarul xuloo jarul def dara. tribunal bi nag conseil constitutionnel nag sur la base. de constat yooyu huissier def. moom mooy juge. dëgg la mais ñu des ba tey mu mel ne seen leader Ousmane Sonko ba tey am na beneen projet bu nekkaat ci kanamam mu di lakaat ñu war ko àtte diggéem ak ki nga xam ne moom moo di Mame Mbaye Niang est-ce que itam ñu sukkandiku ci loolu itam ba tey ngir xañ ko mu bokk ci élection présidentielle. non dossier boobu moom ay dossier pour caaxaan dong la pour divertir nit ñi mais dossier boobu bu fekkoon ne dossier bu dëgër la bu ñu gëm ne dëgër na dëgg. moom la ñuy njëkk a utiliser que dossier yi yëpp. moom la ñuy njëkk a utiliser que bu fekkoon ne xam nañu dossier bu mën a dindi Ousmane Sonko ci liste électorale la. dossier bu ñu mën a condamner Ousmane Sonko la. kon def naa duñ toog ba heure bii kon yëngal nañ ko bu yàgg. boobu day fekk xam naa mu yóbbu li nga xam ne moom moo di ay dossier am ca. non kon yëngal nañ ko bu yàgg laa wax kon duñ toog ba heure bi dossier boobu mujj fenn. mujj fenn. fenn la doon mujj boobu.